برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باغترادي برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باغترادي لو سكوي على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi tey jii nag seen télévision Touba Madiyana TV dafa ànd ak fondation bu rëy bi bu naan fondation Murid Safar Fépp Murid Safar Fépp nag liggéeyam bi yëpp mooy jëm si liggéey Serigne Touba di ñoo xamante ne ay ndaw rek a ko jiite ay ndaw a ko yor te am pasif lool yaatu lool te ubbeeku lool kon nag mbokk yi seen télévision Touba Madiyana TV noonu la ko ànd ak yéen si bis bi nga xamante ni mooy bisu fondation Murid Safar Fépp أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة أتاني الباقي الكتاب الأحسمان ولا أولادي كل من تعزما عني جزاء والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا نفعني بالمصطفى المصفى عليه تسليما نفعا انفعي داخلا بي الى ذكور من سخر لي الخلق بقاء من ربي مالكي خليلي والحبيب وقد مها عني هداية الطبيب براني من كل عيب ومرض وقال لي صحة في كل خراب برئت من عيوب نفسي بالتجاه إلى الذي أبوابه لن ترتجى ginnaaw ba ñu seen fii si Porokhane dañoo dem nag marché Mountakha Mbacké Bachir jox ko liggéey bu rëy bi nga xamante ne si jëriñu Serigne Saliou Camara mi nga xamante ne moo yor liggéey bi jox ko liggéey bi ba si Mountakha Mbacké tamit bëgg si ñoom loolu kontaan ba soñu leen sax kon mbokk yi bu ko defee ñu seetaan élément boobu. Serigne Saliou Camara Mbacké daayira Murid Safar Fépp Serigne Saliou Camara daayira Murid Safar Fépp Serigne Saliou Camara ñoom nag mbooloo la moo xam ne ci xarala yu bees yi ñuy wax internet groupe WhatsApp ci lañ dajee nekk ci ay gox yi fasanti boobu di ci liggéey Serigne bi Serigne Saliou yaa mbooloo mi ngeen àndal Serigne bi nee na mi ngi leen di ziar baax mais mi ngi leen di ñaanal leen ñëpp suñu borom dimbali bañ dajee taw bi Serigne Touba seen lépp gën a yomb seen lépp gën a yëwén seen lépp gën a barkeel na ñëpp tàllal seen loxo taxaw mi kon waaye doon baal ñaan gi li fi indi nii lépp am nañ sala waaw mooy lu ko ci li ma doon wax waaw li fi indi lu bari ci ay bagages yéen waa Murid Safar Fépp Serigne Saliou Serigne bi nee na mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp suñ borom dimbali ñu bañ dajee taw feex Serigne Touba seen lépp gën a yomb seen lépp gën a yëwén seen lépp gën a barkeel na ñëpp tàllal seen loxo yéen waa Murid Safar Fépp na ñëpp tàllal. ginnaaw bañ ko jébalee liggéey boobu nga xamante si Serigne Mountakha Mbacké Bassirou nangul na leen ko te sànni la si kàddu ba rafetlu ko ñoom ànd ko ñoom
noonu tamit la ñuy dégg suñuy kàddu ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite liggéey bi ba ku si nekk tamit wax nga sa liggéey bi kañ la tàmbali ak ni nga def ba tàbbi si tey ak yéene gi nga gën a am tamit si liggéey Murid Safar Fépp. ndeysaan salaamaaleykum mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp di am mbégte ànd ak yéen depuis suba ba léegi ci liggéey bi di liggéey Murid Safar Fépp fii ci Porokhane. waaw kon ni ko yaaram waxee rek tur bi soxna Fatim Dieng la daanaka di jëriñ soxna yi di fondatrice li nga xamante ne mooy Murid Safar Fépp. di wax rek ne mim xel de ku ko xool ak fi mu toll ak ni muy doxee xam ne maanaam mim xel sut na sama xel mii daanaka ku tedd ki moon na moon rek amaan na matal liggéey bi jaarale ko si ñun waaye suñu jëmm yi ku ko xool rek xam ne lott nañ ci xalaat wu réew yi waaye dañ ci dollee sant rek cant gi nag mooy bi nga xamante ne amaan na si ñun lañ ko jaaralee waaye li wax rek liggéey bi moom daanaka gaa yi rek la gaa yi ñooy wéyal rek ñu dañoo nekk ci ginnaaw rek waaye gaa yi wéyal. auzubillah bismillah inna waliyallah ginnaaw bi ñu sante yàlla julliti sangub sang yi Seydina Mohamed sallallahu taala wa sallam ñoo ngi siyaar tey ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal mboolem njaboot Serigne Touba yi ak képp koo xamante ne mi ngi taxawal lislaam waaye ñoo noonu lañ koy siyaaree te di ko ñaanal ki nga xamante ni bi buñ ko tuddee rek tudd nañ bépp nungo tudd bépp murit mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall waaye di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Faral suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér liggéey bii di nga xamante ni mooy Murid Safar Fépp suñu borom dogal ñu doon jëwriñ ji dafa nekk liggéey boo xamante ni dafa juddoo ci réseaux sociaux yi ñu gën ko xamee ci wàllu internet ca 9 octobre 2017 soxna suñuy wax soxna Fatim Dieng nekk jëwriñu soxna yi nekk présidente bi suñu borom dogaloon mu amoon xel daal di publier ci Facebook daal ne lan moo tax pourquoi pas ñu organiser benn safar ci Facebook noonu ci la ko ay murit ak ay mbokk taalibe yu mel ni man daal di koy rejoindre ci xalaat bu sell boobu ci la liggéey bi daal di sosoo ñu waajee ko safar bi ba tey fii mu àgg tey waaw jërëjëf kilifa gi waa Madiyana TV ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci teewaay bi ngeen teew fii ànd ak liggéey bi waa fondation Murid Safar Fépp laataa ñuy tàbbi nag ci laaj boobu ngeen samp dañuy biral rek ki nu doon ci fondation bi Modou Sarr lañ tudd nekk président commission finance bu fondation Murid Safar Fépp bu ñu dikkee nag ci laaj bi maanaam koom gi nga xamante ne moom la ñu participer mën naa ni moom la ñu tàbbal ci bés bi nga xamante ne mooy bésu màggalu Maam Jaara ñu ngi koy fàggoo ci ñaari fànn bu njëkk bi nag moo doon loo xamante ne nii daa mënta ñàkk ci mbooloo murit bu ne mooy sas ci sas yooyu nag ci la ñuy tabb membre bu ne ci daara ji ñu ne la warloo nga ak daara ji nangam ci sas su ko defee ñuy soññe ñun waa commission finance di topp su ko defee ñu dajale koom gi nga xamante ne membre bu ne li nga warloog daara ji tàbbal nga ko dajale ko doo koy dugal ci kees gi. waaw salaamaaleykum Diorine jërëjëf si question bi waaw muy mel ni communication bi ni muy tëddee mooy dañu am lu tolloog ci juróomi page ba ñeenti page yu su mel ni Facebook WhatsApp Instagram Twitter ak YouTube chaîne YouTube bi mu mel ni fa la ñuy defaree bu ñu defaree nataal yi fa la leen dugal ngir mën a communiquer ak mbokk taal bi nga xam ne dañoo nekk ci biti te xamuñu li nga xam ne moo tënk liggéey bi ci biir bu dee ci biir am nañu groupe WhatsApp boo xam ne ci la ñuy tënkee liggéey bi groupe WhatsApp boobu nag am na ñaari groupe mu am comité bi am groupe bu mag bi comité bi nag ñoom ñooy faral di waxtaan ngir mën a tënk liggéey bi bu ñu tënkee liggéey bi dem jébal ko si groupe bu mag bi ñu waxtaane ko tënk li nga xam ne moom lañu war a programme comme lu si mel ni bisu tey bi nga xam ne mooy bis bi ñu jagleel soxna Jaara Buso yi nga xam ne dañ leen indil ay kol ak denrée alimentaire ak dàll yoo xam ne dañ leen woowoon laaj leen naka lañ ko bëggee ñoom ngir ñun ñu defaree leen ko noonu ñu wax ñu nag nañu lii lañ soxla ak lii ba ñun ñu defar dem budgétiser loolu génnee somme bi joxe ay sas yooyu buñ ko tënkee dañ ma koy wax man mi nekk biir communication ma
ma defar benn flyer boo xam ne dama leen koy envoyé ko yi tamit ci mbokku taalibe yi nekk ci bitim réew wala ci biir réew mi nga xam ne nekkuñu ci groupe WhatsApp bi ngir tamit ñoom seen barkeelu mën a ñëw noonu la ñuy faral di liggéeyee ci communication bi ngir mu mën a jàppandi si ñëpp. waaw di wax rek yëg-yëg giñ ci am bëri na maanaam ginnaaw bi ñu dee ndaw nga xamante ne dañoo toll ci jamono joo xamante ne seytaane dafa mën ñu bëri ñu nekk ci li nga xamante ne réseaux sociaux la nga xamante ne daanaka ñu bëri rek mooy yàlla lañ ci ne wala def ci loo xamante ne yàlla gërëmu ko waaye bu ñu demee ba jug ne nañeen safar murid ji ci Facebook bi daal di jug wuyu ñu ñuy wëyal safar googu di dem ba jur yeneen événement daaw ñu jógee Porokhane ren ñu dugg itam def fi loo xamante ne kawe na suñu njort kon maanaam mbégte mi ñu àndal dafa mélange sax boo koy xool ndax maanaam mbégte mi mooy saa su ne rek ñu ngi xool di xool li nga xamante ne ci benn la tàmbalee woon ñu jëm ci ñaar ñett ba nga xamante ne tey mbooloo la ñu teg ci itam mbégte moo xamante ne ñun dañoo nekk taalibe nekk ci biir di jëf di sant suñu bopp barke Sëñ Tuubaa suñu xool dafa fees ndax bu ñu xoolee mbooloo mi li ñuy liggéey mu xamante ne suñu jëmm ji képp mënu ko ñu gis mbooloo mi di liggéey di dem fu ne ku mel ni Sëñ Muntaxa nga xamante ne moo fi ku tedd ki daal di gërëm ku mel ni Sëñ Abdou Karim daal di gërëm barke Sëñ Tuubaa ñun daanaka fu ñu Sëñ Tuubaa la ñu doon léegi la ñuy delloo di gërëm rek. kon ci gàttal mun nañ ni Murid Safar fépp maanaam liggéey bi mi ngi juddoo 9 octobre 2017. biñ koy tàmbali amaana safar googu dafa nekkoon ci période weeru safar murid yëpp di wàcc safar gi ñun nag ñu ne dañ koy def ndax réseaux sociaux yi dafa nekk beneen monde virtuel lañ koy wax daanaka ñëpp di ci daje ndem sax xamante wuñu bi loolu amee nag ñu ne dañ koy wàcc safar waaye ci bi ñu waxtaanee ba tënk ñu ne wax dëgg fa la safar duñ ko def comme ni ko ñëpp di defee mooy togg say bernde maanaam daal di teg say baas ñi ñëw jàng ak yu mel noonu ñu xéewlu waaye ñun dañ ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci liggéeyam bu rëy boobu nga xamante ni moo waral bésu màggal gii comme moom la gaañi ne di ko waaj ñu ne ki koy waaj mën tey ak ki ko dul waaj ñu ne ñun niñ koy waajee mooy dañuy xool sëriñ bi ba muy dem kenn gungew ko woon dara gungew ko woon te sëriñ bi toog na daan ne amut doom amut nijaay amut liñ koy waxatee muy waaj rek yu mel noonu moom li ma am mooy ab taalibe waaye sëriñ bi daan ne moom mooy ki nga xamante ni bii mooy liggéeyal yonent bi waaye sëriñ bi moo taxawaat daan ne alxuraan day mooy li nga xamante ni bii mooy xaritam mooy xolam mooy wéttalam kon ci liggéey bu rëy boobu noonu àndu fa yor woon lu dul kaamil alxuraan ñu ne kat dégg ci ay waxam mu ne malakanil quran tamlikal yëddum suñu borom moom loo na ko alxuraan ñu nekkoon safar gii li taxoon sëñ bi daal di dem moo nekkoon maanaam xeex ngir l'islam bi nga xamante ni bi moom la nasaraan si neewoon faw mu jëlee ko ci Afrique sow jant ni ko sëñ Moussa Ka di waxee waaw l'islam di jooy xeet waaw foo tourné rek fépp mel ni làmbaay waaw mu mel ni kon boobu l'islam tumranke woon na tumranke goo xamante ni bi ku dul woon sëriñ bi bu taxawul woon xeexal alxuraan loolu it maanaam tey jii nii duñ ko dund wala mu yaatu. waaw lim yooyu buñ ciy liggéey dañuy def comme ni faral di def rek bu nu defaree flyer wax ne lim bii lañ bëgg lim bii lañ bëgg muy mel ni ku si mel ni Soxna Jaara moom ku nekk xam na ne li ko sëñ Tuubaa ñaanal si Sindiidi njeexteelu Sindiidi tax na ba saa buñ koy bu bësam ñëwee dañ ko faral di jàng Sindiidi gu bari ak lu si mel ni wasay naa insaan dañuy faral di jàng ak kaamil bi nga xam ne moom jëf bu nu am dañ ko fay def si jëf yi nag des fois bu dee màggal la tombeel dañuy xool kilifa ga ñuy màggal xasida bi mu méngool bi mu faral daan jël moom lañ daal jël di ko joxe mbokk taalibe bi ñu koy kii ci li mel ni li mu Soxna Jaara ji sànq jox naa la ay chiffres waaye dafa mel ni chiffres yi yokku na fu mu toll nii jàng nañu lu toll ci 9 kaamil jàng 651 Sindiidi Tuxfatu 579 Jaalibatu Maraaxib 198 Mafatixul Bichri 114 Taysiru Asur 40 Nuuru Daareni 12 Wakana Axan 85 Rabbi Bima 318 Xitma ñaar Fusti 78 wa Wasayna 92 Jawatu 62 noonu lañ koy faral di defee loolu nag waa culturel ñoom ñoo koy tënk ñoom buñ ko tënkee ñoom dañoo am seen groupe personnel boo xam ne ñi nga xam ne ñu ŋànk culturel ñoo fay ne buñ ko tënkee jox ñu ko ñun ñu jëfee ko ñun bu ñu ko jëfee delloowaat leen ko ñoom ñu def calcul bi mën koo wasaare ci réseaux sociaux bi ñu xam ne lii leen jàngal Soxna Jaara ci bisam bi. waaye am na beneen fànn boo xam ne it dañ koy dajalee koom gi mooy lu jëm ci wàllu màjjal
parce que ne xam na ni Madial yàgg na ci yoon wi Madial bi nag ñaari anam lañ koy defee benn bi sur le terrain lay doon beneen bi ci statut yi parce que ne xam na ni liggéey bi mu ngi sosoo ci réseaux sociaux yi ba tax na laajte bu njëkk bi ñu ngi koy amalee ci Madialu statut yi Facebook Instagram ak WhatsApp yi su ko defee page yi ñu ngi ko fay yaatal liggéey bi suñu numéro téléphone ñun waa commission finance ak it numéro téléphone ki nga xam ne moo jiite liggéey bi di nongali Saliou loolu mooy laajte bu njëkk bi ci côté Madial bi ci topp mooy li nga xam ni moo jëm ci Madial sur le terrain maanaam bu ñu demee ba événement bi di jege si ñu jàpp bés wàcc sur le terrain def convoi tàmbalee ko rond-point Sam Dakar jaar Sandaga Wiri su ko defee ñu terminé maanaam Colobane noonu daal lañ koy amee ren it jot nañoo am ñaari bés yoo xamante ne bésu Madial la ñu dajale ci ay xéwal dimbali jaamu yàlla yi nga xam ne maanaam yoon wi moom bari waa na ay mbokk taalibe yoo xam ne bëgg nañu dimbaliku ci liggéeyu sëñ bi waaye xamuñu naka lañ koy jaarale loolu moo tax mbokk taalibe yi ñu ne xalaat ni war nañoo mën a yaatal suñu kéem kattan liggéey bi ci réseaux sociaux yi waaye it sur le terrain dañuy wàcc sur le terrain def ay Madial su ko defee noonu nii la ñuy dajalee koom gi daal di koy jébbal yi nga xam ne waaye mooy waa commission achat ñoom it ñu fàggu bagage yi nga xamante ne moom la ñuy indi ci bés bi. waaw daanaka maanaam ci weeru safar la ñu fekkoon ñu daal ne dañoo bëgg a def safar ci Facebook safar googu nag daanaka ni ko nit ñi daan defee mooy. di toog gi xéewal di joxe loolu moom macha allah lu yàlla gërëm lu baax la waaye ba ñu demee ba toog ba xalaat ñu ne fan lañ koy jëmalee ñu ne dañ koy jëmale ci maanaam alquran dañ koy jëmale ci ñi nga xamante ne ñooy daara yi fi nekkal suñu borom ñu def ko ñu ne kat nañu jàpp benn daara daal di leen koy jëfal jëf gi nag maanaam ci benn la tàmbali woon ci maanaam somme yoo xamante ne ci maam mbébét dañ doon wax ne na nekk ay 200 000 300 000 waaye ñu dem ba nga xamante ne daanaka romb na 600 000 jëf ga yemul ca maanaam daara ya sax ñuy dem ba màggal ga ñu jëmmal ci loo xamante ne macha allah ci ay bés yu néew a néew maanaam foofu kéemtaan Sëñ Tuubaa rek mooy feeñ kéemtaan Sëñ Tuubaa rek mooy feeñ ndax koppar gi lu tuuti lu néew yéene gi moo ko ëpp solo te yéene gi mooy bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa bëgg a jëfal Sëñ Tuubaa te loolu képp moo fa feeñ barke borom Tuubaa. waaw message bi ñuy lancé mooy liggéey bi liggéeyu Serigne Touba la liggéey la boo xam ne dañoo seetlu ne Serigne Touba moom alxuraan da koo ñoroon da daan jël alxuraan teg ci kaw nekk suuf ñun bi ñu sumbee liggéey bi nee nañ la ci début ba màggal gee ko taxoon rek safar bañ nañ ko boo xoolee ca tàmbali ba statut bi ñu ko tàmbalee dañoo bind ne si on organisé une safar sur Facebook bañ defee loolu mbokk taalibe yi wuyu si ñu toog waxtaan ne nan def safar autrement mooy maanaam ñuy wër daara yi ci weeru safar bi di leen jox ay denrées alimentaires laaj leen ñoom lu ñu soxla ñu dem nag ba ci biir ñu ne pourquoi pas ñu def ko 3 mois par 3 mois waaw ci loolu la liggéey bi tàmbalee ñu dem nag ba léegi liggéey bi wëy mu am ay activités yu permanent bi ma amee activités yi permanent ñu ne mbokk taalibe yi nag léegi nan woo ñëpp te buñ ko tënk suñu biir moo waral page yi sax bëri léegi ndax bu njëkk Facebook rek lan amoon moo waral Twitter bi ñëw YouTube bi ñëw Instagram bi ñëw ñuy woo mbokk taalibe yëpp rek ku ci mën ñëw rek pour dégg suñu message nga ñëw ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan. kon ci kaw loolu ñu ne dañuy xool ñi nga xamante ne ñoo fi nekkal alxuraan mooy ñi yor daara alxuraan yi ak ku mu mënti doon te yittewoo ndimbal ñun ñu dajale suñu ñaq daan ne dañ koy jël yóbbu ko ci weeru safar googu def ko ñun suñu wàccaay safar ngir bu ko defee ñooñu xam ni foofu ñu nekk di dundal alxuraan. ñoom day ñooy ñi nga xamante ne bii ñoom ci njabootu sëriñ bi lañ bokk ngir ñu xam ne wax dëgg fa yàlla alxuraan joojee ñuy sàmm sëriñ bi lañ koy sàmmal kon ñun foofu lañ jëmaloon suñuy jëf waaw rek jëf bi safar gi jàllee maanaam suñu borom dogal ñu tàmbali ko daal di jëfal ñetti daara te dañoo waxoon benn daara rek lañuy yóbbu ay xéwal jëf bi kaw njort lool ay jeunes yu daje lu ci ëpp nekk ay étudiants ñii door a tàmbali ay liggéey ñii daanaka jàppaguñ ci dara. dajale seen ñàkk jëf ci toll noonu ñu gis ni jëf ji kat lii day jëf ju wér ceng la boo xamante ni bi buñ ci saxee liñ bëgg muy ngërëmal yàlla mun nañ ko ci amee ñu ne kon lan moo tax duñ ko àggali biñ defee noonu nag am na ñoo xamante ni comme safar gee leen ñoroon ñoom safar gi mu jàllee dañoo bàyyi léegi nag ñi ci des nag daal di wéyale tey ñooñ ñooy comité de pilotage bi nga xamante ni ñun moom lañ jiite ci lañ tàmbale nag xew-xew bu jot muy gàmmu muy li nga xamante ni bi mooy màggal Poroxaan
ndax màggal Porokhane bi ñu ko tànnee mooy comme daara yi ñu doon dem yëpp ay góor ñoo faral nekk fii ci Porokhane doon daara joo xamante daara alxuraan joo xamante ni ay soxna lañ fiy yar di def ci ñoom diine def ci ñoom alxuraan ñu ne kon Porokhane dañ fee war a dem ñu di tàbbal fa suñu ñaq daaw lañ ko tàmbali ba ren jii niñ fi ñëwee kon murid safar fépp doonatul loo xamante ni dafa yem ci safar rek déedéet murid safar fépp dafa nekk loo xamante ni bi saa su ne rek maanaam weer wu jot rek danañ tànn ay daara ak orphelinat boo ko déggee mooy fu ñuy dugal waaye jirim yi nga xamante ni bi seen waajur seen loxo jotul seen ginnaaw wala ñoom dañoo ñàkk seen waajur ci bi ñuy ndaw ñu dem duñ fa dajale suñu ñàkk ak ñàkk képp koo xamante ni bii rek bëgg na œuvre dans le social ak bëgg na dimbali doomu aadama yi te yàlla képp tax ñu jël ko daal di koy yóbbul ñooñee maanaam daal di weer bu jot kon noonu lañ koy liggéeyee loolu moo war a tey suñuy tànk fii ci Porokhane. mu mel ni kon réseaux sociaux yi yaatu na lool ndax bari waa na ay mbokk taal bi ñuy woo fu ne ñi Brésil ñi France ñi États-Unis ku ci ne rek di tàbbal sa ñaq ci transfert yi nga xamante ne réseau transfert yi nga xamante ne moom la ñu taxawal mu mel ni bokk na ci ay Ria Western yu yëpp buñ ñu ko envoyé dañ ko jot numéro yooyu nag suñu numéro mooy 77 239 05 50 mooy man mi nga xamante ne maa nekk ci laajte bi ñu naan commission finance di dajale wàllu koom gi waaye it am na suñu naataangoo buñ ci àndal muy soxna Kiné Faye moom it numéro am 77 la 479 00 14 kon ñaari numéro yooyu mooy numéro officiel yi nga xamante ne mooy numéro fondation Murid Safar Fépp ñu ciy woo it mbokk taalibe yëpp fépp fu murid nekk fépp fu jullit nekk ndax bés bi dafa nekk bésu monde bi yëpp waaw ndax ki nga xam ne moo ñu indil Seexul Xaddim nga xam ne mooy ndimbalu jaam yi moom lu nu ko sante rek doyut ba tax na Murid Safar Fépp taxaw ci dimbali soxna jaar yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci daara ji di fi yëngu di fi jëmbal alxuraan moo tax loolu moo nekk suñu participation ci bésu màggal Porokhane gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw page yooyu turu daara ji moo si nekk Murid Safar Fépp moo si nekk mais foo dugg rek muy Instagram muy YouTube muy fépp Murid Safar Fépp moo ci nekk foo ko di nga gis kii bi boo xamee tamit benn membre bu la jege boo duggee ci page am xëy na tamit di nga gis page bi foofu incha allah. kaddu yu mujj yi mooy dañuy sant rek te xam ne liggéey bi wax dëgg fa yàlla coobare lañ ko tàmbalee waaye suñu borom dogal na daanaka at a ngi nii fi mu ne saa bu ñuy jëf am ki nga xamante ne bii nii moo fi Sëñ Tuubaa day yëg liggéey bi ba ci suñu jëf gii weesu laataa ñuy ñëw fi dem nañ ba Mbàkke Baari mu mel ni kon liggéey bi yaatu na yaatu boo xamante ni am na culturel soo déggee culturel mooy dafa di liggéey boo xamante ne bi dañ ciy yar ndax mbooloo dañuy dajaloo dëgg la waaye dem na ba léegi maanaam dañuy yar di jàngal mbooloo mi di leen yar ci diine di leen yar waaye ci ni ko sëriñ bi bëggee noonu la amee waa communication liggéey bi ku ci bëgg a gis am na ay page Facebook am na ay page Twitter am na YouTube ak groupe WhatsApp bi nga xamante ne bii nii moom la ñuy doxalee suñu activité yëpp daanaka fa lañ koy tëralee yaa ngi dégg kon liggéey bi fi mu toll nii daanaka ñun dépassé na cadre maanaam yem ci ay réseaux sociaux mais dafa nekk loo xamante ne bii lu concret la kon loolu noonu ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xamante ne bii bëgg nga œuvrer dans le social jaare ko ci liggéeyal l'islam kon ñoo ngi la ciy woo loolu mooy liggéey Murid Safar Fépp ñoo ngi santaat bu baax nag sëriñ bi nga xamante ni bii dimbali nañu ci tawfeexam boole ñu ba ñuy jëf ci jëf yu mel nii ndax c'était pas évident lu mel ni réseaux sociaux tey jii nii ñëpp naan mi ngi yàq réew mi wala mi ngi yàq ñun de loolu daluñu loolu nag dañ koy sante sëriñ bi te daal ci woo ñëpp rek képp koo xam ne bonne volonté nga ak koo munti doon ak foo munti bokk ñu ngi lay woo ci liggéey bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ci kàddu yu mujj rek daanaka dañuy tàmbale ci kàddu yu njëkk yi muy sant yàlla suñu borom bi ñu doonee julit sant Cheikhul Khadim ba mu ñu tànn ñu nekk tànneef si biir tànneef nekki murit nekki gën di gën daanaka waaw di sant suñu borom kër rek di sant itam ñi nga xamante ne moom lañ bokk liggéey bi moom lañ bokkal liggéey bi muy fondation Murid Safar Fépp di wax rek ne maanaam jaamu yàlla yomb na yombul suñ bokk soxna yi yomb na yombul nga wéyal sa diine ndax ñun benn référence lañ am muy soxna jaara benn référence lañ am muy yoonu murit benn référence lañ am muy soxna jaara kon soxna jaara won nañu yoon wi nan la ak naka la donc ñun fuñ mënti nekk muy maanaam ci école beeg ci bureau yeeg fu mënti ne ñun maanaam murit gi dafa jiitu suñu xol murit gi bu jiitee sa xol nag foo mënti ne moom ngay fësal
foo munti ne loolu ngay jéem a dund loolu ngay wane kon bu ñu am complexe di wane lu ñu doon bu ñu am complexe di fësal suñu titre murit gi ak titre jullit gi ñu doon nañuy def saa su ne lu baax ndax lu baax rek kay jëriñ tey jii boo gisee jëf ji fu mu toll nga ñu ne kan moo ko sos ñu ne soxna te it soxna dugguleet ndax soxna jaare ci menn mi soxna Khadija ku njëkk a gëm ñeneen ak ñeneen soxna Asiya kon soxna maanaam daf di jàmbaar ci yoon l'islam ci yoon yépp nag macha allah wax ma la ak yoonu murit ci maanaam soxna Jaaratullaahi mi nga xamante ne moom la moo ñu indi ku tedd ki kon di wax sama mbokk soxna rek ñu góorgóorlu ci diine gi jàpp ko teg ci maanaam dëggal gi topp seen ginnaaw borom kër rek tey wéyal daanaka loolu rek mooy kàddu yi te am sant daal ak bànneex ci maanaam bi ñu defee lii ñi nga xamante ne mooy soxna jaare sant nañ baax a baax. waaw li ma motivé si liggéey bi di murit safar dafa di liggéey joo xam ne dama gis ne dañ koo tënk si jëf te ku ne xam ne sa maam Cheikh Ibra si jëf la rawee jaam ñi ndax Cheikh Rafal day naan génne naafeq si diine moo waral ma suufeel jaamu yàlla goo xam dañ koo teg si julleeg woor nee na si la yëkkatee jaamu yàlla goo xam si xidma lañ ko teg xidma nag nee na bokk na si jël sa àll joxe ko te jëmmi yàlla tax te maam Cheikh nee na naafeq mën naa julli mën naa woor waaye naafeq leen rek la mënul moo joxe te jëmmi yàlla tax te boo xoolee ñun ay Baay Faal lañ te Cheikh Ibra nee na yoon bi yoonu jëf la te damaa gis ne daara ji daara jëf la daara jëf mooy jël suñuy alal di ko dimbalee néew ji doole ji di si jox jëmm yi nga xam ne yitte woon nañ ko. liggéey gi ci Facebook bi laa ko gisee ma gis ne ay ndaw yàlla waroon def ñu ne ci leneen yàlla xir leen ñu fas yéene liggéeyal ku tedd ki ma ne man ma nekk jeune ma ne pourquoi pas ma ñëw adhéré ànd ak ñoom bokk ñoom liggéey gi ñu liggéeyal ku tedd ki waaw. liggéeyal sëñ Touba moom investissement bu amul pertement la dañ ci am payoru àddina am ci payoru alaxira may soññ sama morom yi rek ñëw tàbbi ci liggéey gi ndax wax dëgg neex yàlla bi ma ci tàbbee amaana yàggul waaye def nañ lu bari ci man yokk nañ sama taalib yokk nañ sama pas-pas di ci woo ñëpp ñu ñëw ànd liggéey ndax investissement baa ngi nii fii moom wax dëgg neex yàlla dinañ ci am payoor fii ak payoor fa ñu jëm waaye def dégg nga leen ku si nekk wax na tey liggéey bi fu mu tàmbalee ak fu mu egg si tey kon nag mbokk yi noonu tamit lañ ko defee ginnaaw ba ñu ziare si mu taxaa ba mu sant leen kàddu yooyu nga xamante ne may kàddu yi sell yi gërëm leen noonu tamit lañ fa jógee dem ziare barab bu tedd ba di barab bu maam Mariamatullahi Mariama Bousso bi nga xamante ni tey jii nii seen liggéey bi yëpp tey si ñoom la jëm ginnaaw ba ñu fa demee tamit jàng fa xatmu alxuraan bi nga xamante ne nii ña ko jàng woon sa Ndakaaru fii nag lañ ko yeggalee ko ba pare jàng ci xasida yu si mën a fës fi sarfe xasana jàng fi sindi di kon nag mbokk yi bu ko defee ñu teewlu leen bu ci jubloo nag si la ñuy dem barab ba nga xamante ne mooy barab bu maam jaareetul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا ما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوة عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير
تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزل أو تعجيل عند التلاوة أو كسل أو زيخ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إزهار بغير بيان فاكتب منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبين وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعله أنسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الخير ومنقذنا في الفتنة وعصمنا به من الزيخ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بسعادة آجالنا وحق بالزيادة آمالنا وقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا وثقة بك زخرنا واعتقادنا وأمنا من الجوع والخوف في بلادنا وسائر البلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائي وأمهاتي وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدي سخن جار والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلينا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم بركة السليم ginnaaw nag bañ a see fii ci barab bi nga xamante ni fi la maam jaare yi nekk nag di jëmbal liggéey bu rëy bi nga xamante nag mooy dëgg-dëgg liggéey bi te moom taxul leen a jóg ñëw nañ fi nag indi fi ay kol indi fi lépp loo xamante ni maam jaare dañ koy soxla lu ci mën ne ay wàllum daal ay kol ay xewlu yoo xamante ni dañ koy soxla fii ci daara ji waa fondation Mouride Safar Fépp indi na leen ko ba fekk nañ fi nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite liggéey ba ñu sànni ci ay kàddu ba sant leen gërëm leen lool kon bu ko defee mbokk yi ñu teewlu kàddu yi nga xamante ni kilifa yi jiite waa daara ji yëkkati nañ ko fa. kon daayiratu safar la yaakaar naa Mouride Safar Fépp waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ci turu kilifa yi barab bi waaw sëñ Abo Madiane Jaxate da ngeen koy fekk mu xaw a jàpp waaye ngeen fekk fii jëwriñam sëñ soxna maam Awa Dem bopp bi may dugg si léegi la may wax fekk na bi ngeen di ñëw si sëñ bi sax fekk ngeen ma fa gis nañ taxawaay yi bu baax a baax a baax ak pas-pas bi ak yitte ji soxna si daf maa wax léegi na yaramam dafa daw lool ci ni ngeen ñëwee ren ak ni ngeen dikka daaw ak ni ngeen dikke ren loolu nag du doon kiimtaan ci nituk sëñ Tuubaa
du doon kiimtaan itam ci barab bi nga xam ne ñëw ngeen fi ndax li waral ngeen man lii ngeen man yàlla dogal nag kii fi tëdd tey rek muy soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso moom la suñ borom nangu ab liggéeyam yàlla nag bu nangoo sab liggéey day jàppandal lépp soxna jaara ab liggéeyam ci digganteem ak boromam li ñuy wax tricherie da cee amul sëñ Tuubaa dafa mas a wax ne bi may liggéeyal yàlla jommaluma ko waaye bi ma yàllay fay naxuma soxna jaara itam bi muy liggéeyal boromam jommalu ko waaye bi ko yàllay fay naxu dundu gu gàtt na lool waaye mel na ne dundug borom téeméeri at wala sax lu ko ëpp loolu nag li ko may ba barke bi tuuroo nii mu tuuroo dëggal digganteem ak boromam moo ko may dogoom dafa rëy lool yitteem rëy lool yàlla natt yitteem ba gis na yitte ju dëggu la ci moom mu fayee ko Cheikhul Khadim waaye sëñ Touba nag mooy koo xam ne soxna jaara da ko yitteel bi fi sëriñ Bassirou ñëw di ko dundalaat da ko ne boo demee ba barab sàngam ëkkug janaa nga fa na nga jublu penku dox juróom-ñaari jéego ci sa wetu ndeyjoor tibb suuf ber ko ñëw ba fa nga taxawoon nga dox juróom-ñaari jéego ci sa wetu càmmooñ tibb suuf ber ko indil ma ñaari suuf yi waaye bu leen boolee bi sëñ Bassirou indee suuf yi sëñ Touba foon suuf su njëkk si sotti si suuf daal di ko ne du fii sa maam tëddul fii daal di foon suufu ñaareel si ne ko siile fii la sa maam tëdd sëñ Bassirou ñëw sottiwaat ko fa mu ko jëlee woon ba réhabilité dëkk bi tey yow lay jariñ loolu moom lu wér la la muy am na ko ba noppi te lu ñu am moo na ko jox kon lebaluñ ko dañ koy fay loolu lu mat a xam la kenn lebalu ko te dañ koy fay te fay gi jafe na li am solo rek mooy kenn ku nekk surtout boo nekkee ndaw fa nga nekk fa ak jub ak dëggal ba boo ne taalibu Serigne Touba la ñu ne waaw kay taalibi di ay Serigne Touba gën a naw Serigne Touba ñi ko xamut ne ko xam da nga koy naw waaye taalibu Serigne Touba laa boobu nopp ku la xool ne kon ndekete kii mooy taalibu Serigne Touba na ngeen ko daw ba faaw góorgóorlu leen yéen ndaw jeunes yi yéen ndaw ñi fu ngeen mën a nekk rek seen liggéey na ngeen ca wér na ngeen jub ci seen liggéey te am ci pësteef te liggéey te yàlla tax ñiy jàng ak ñiy liggéey ak ñëpp laa ci yamal loo mën a def rek na nga ci gis Serigne Touba ci biir te mooy ak jub rek ak jubal ak bëgg lu baax ak di ko wut ak jaamu yàlla nag jiitu ca jaamu yàlla ci jiitu nag Serigne Touba moom jaamu yàlla moo jiitu ci ay mbiram ba ci soxna jaara mi gis na ko xam naa dafa waxtu wee gàtt waaye yow di nga ci mën a wax lu baree bare ci moom fa mu tegoon boromam moom soxna jaara fa mu tegoon boromam fu rëy la woon suñu borom kenn du ko nax Serigne Touba kenn mënu koo nax nañ góorgóorluwaat bu baax ñu am pësteef ngeen ñu am jom ngeen ñu jàmbaare ngeen boole leen ci nag téye jàngalem Serigne Touba téye ndigalu Serigne Touba di ko doxe di ko waxe te bu leen dugg ci benn caaxaan boo xam ne dafa xew doo yóbbaale ñu bari loolu man dama koy dénk képp koo xam ne gone rek bu may waxal maa ngi sant bu baax tey ñaan sëñ Ablaye yow yaay ñaan tey ñaanal tey ñaan gi kay moom waaw nañ la ko bàyyee rek waaw jërëjëf naan sëñ bi moom dëggeel ko doon na lool de waaw doon na loolu moom wér na ndax moom rawatina Porokhane gi ngeen ñëw maa ngi koy nett di dem mbooloo sëñ bi soxna jaar da ko ñor ba dafa waxoon ne Porokhane ku fi ñëw ak sa ndab du ma xool ndab li nu mel sëñ bi loolu la wax ngir jëmmi soxna si dama lay sottil Touba nag su ma neexee seet su ma neexee it bañ a seet la wax waaye fii nag moom nee na amul sart day sotti ngir jëmmi ki fi tëdd ndax sëñ Aliou Seck wanaar mii ci Saalum moo ko fekk Jolof ne ko waaw soxna si dama dégg ngay tudd tur wi lu bari xanaa moom may gi daraja ji daara yi sëñ bi da ko ne may yi ngeen gis ci man mu bari ba jaaxal leen ginnaaw dogalu bi yàlla liggéeyub soxna see tax ma man cee jot loolu nag rëy na moo tax sëñ bi da koo fonkoon ba ne Porokhane ku fi ne jàng soo ma fi fekkut danaa la fi fekk jàng nag mooy minute wala genn wàllu minute boo fi fekkul sëñ bi fekk na ñun nag amuñu bët yi mën a gis sëñ bi waaye sëñ bi gis nanu dañ ko taata ndab yi rek bisimilah. allahumma amin allahumma amin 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 allahumma amin amin
amiin jasaakumullahu wa naa xayr. ginnaaw ba kilifa yëkkatee kàddu yu rafet yooyu nag moom ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite fondation bu rëy bi di waa Murid Safar fépp def na nag ay nemmeeku na nag barab bi nga xamante ni fa la maam jaaree nekk ba dox fa te barab bu si nekk ba ñu koy ziare nag dañ ko yëkkatee ak ay xasida ginnaaw nag nañu nemmeekoo jaare yi ku ne gis nañ ko fépp foo xamante maam jaare nekkoon nañ fa rek ñoom dem nañ dox fa seen tànk dem ziare barab yooyu ziarante soxna jaare yi kon nag mbokk yi noonu la leen ko seen télévision Touba Madiyana TV toppee woon رب